ku jigéen ji rek moo war a yar yow ni jigéen gi war a contrôler njabootam yow miy góor boo liggéey jee ba wàcc pour man noonu nga war a tegee sa njaboot di leen contrôler yow tamit ndax am nga ci part de responsabilité. li nga wax noonu dama la koy nangul jigéen ñi dañoo war di contrôler góor ñi war di contrôler mais xale bu fekkee dafa am lu mu gis comme ça xam nga ñu ni la comme Amérique xale moo doon xale moo fa gën a wóor doon mag ndax la léegi loolu def na ko ci maayenam moom mi ngi ni kon droit bi américain bi am man droit boobu war naa koo am fii ci Sénégal fekk Sénégal ak Amérique bokkuñu ndax fii boo xoolee Cheikhul Khadim mi ngi fi Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu mi ngi fi maam Limaamu Laay Cheikh Bou Kounta borom Ndiassane mag ñu baax ñooñu ñuy référencé wu ci ñooñu kon am na loo xam ne war nañ ko jombale suñ bopp. waaye mag ñu baax ñooñu dañoo yoroon ay soxna yu baax. kenn wérante wu ko jàppale soxna yi si mais yéen góor ñi lan moo tax mënoo leen a roy ci ñooñu. non pourtant nag ñun roy nañ ci ñooñu de. lan ngeen si non mais yéen jigéen ñi part bi ngeen yi maanaam ni ngeen war a taxawee dëgg-dëgg ci ñun taxawu leen ko de. mais ñun niñ taxawee rek lañ war a taxawee. déedéet non déglul su fekkee ma uti di indi. xam nga di leen dundal seen njaboot. non soxna si xam nga fekkee démb dama dugg ak benn soxna oto mu ni jëkkëram day jug 4 heures du matin di xëy. du ko mën a defaral sax ndékki loolu c'est grave. ndax la jëkkëram di jug 4 heures du matin mënu ko defaral ndékki. mais ndékki mën nga koo préparer balaa ngaa tëdd sax. de waaw avec ça ma gis ñu ni napp jënd ay napp lan pour koor gi man leen seen napp yi kon bu koor gi ne passé noo leen koy def. jéeg nag da ngaa war a pare. non waa daa xam nga ma dégg ñu naa bagage yi koor bagage yi koor lan mooy bagage yi koor bagage kay yi ngay utiliser chaque temps dafa war a nekk ci sa keppaar. dëgg la waaw léegi éducation bi nga xamante ni dëgg soxla nañ ko. xale yi soxla ko. ñun am nañ ci part de responsabilité waaye yéen jigéen ñi tamit am ngeen ci part de responsabilité. non si ndax xam nga la wax dëgg yàlla ndax sa doom wax ji dañ koy wax su fekkee sa doom dafa toll ci jamono yi indisposé. ci niñ ko mën a déggee quoi may jégalu ci kàddu gi. yow yaay ji nga xam ni sa doom ji mi ngi toll ci indisposé. dama lay woo ba nga ñëw ni la kaay toogal. nga toog man la yaa ngi fi ne ni jamono ji jànq nga. dëgg la maanaam màgg doon nga xale waaye léegi mag nga. ndax toll nga ci jamono joo xamante ni gis nga baax. gis baax gi nag dafay da nga war a moytu lii war a moytu lii war a moytu lii ngir man ëllëg. samay nawle bu ñu teewee ñu jox la sa jëkkër fajar ga war nga ma mën a siggil. mais bu fekkee loolu waxu ko xale bi am na day am droit am sañ-sañ ni man sama yaay waxuma woon lii. mais xale yi da nga leen di wax da nga leen mën nga jël sa doom nga taaj ko wax mais bu génnee mbedd mi. yow li ngay def ci moom. ak bu génnee ñi muy fekk ci mbedd mi mën nañu raxas boppam. cerveau mën nañ ko raxas def ci leneen. waaw la muy dund ci mbedd mi. ak bu ñëwee kanam gi mu lay wan. mën na bañ a doon benn. d'accord li nga wax sax dama la koy nangul. ndax fi ñu war a jëlee éducation. bu ñu demee ba éducation amu fa. mbedd mi ak école yi. xam nga école da nga ci war a jëlee xam-xam. dëgg la mi ngi mel ni daara jëlee ca Xelkom. xale yoo xamante ni bi ñu amee 7 ans lañ leen fi yóbbu. ñu dem ba bind kaamil ñëw. ñooñu xoolal ci nga leen di xool rek bàyyi leen xel doo ci gis kenn def luñ koy xeebe. ndax loolu éducation de base ba la. la jiitu ci ñoom la. waaye bu fekkee école bi ne fii. am sax nu mu war a doxalee. te doxalewu ko. xale yi buñ génnee professeurs yi duñ leen contrôler. kii ñi nga xamante ni ñooy contrôler xale yi duñ leen contrôler ñu ngi toog fenn yor seen cigarette man gis naa ci école boo xamante ne ay canette lañ yor canette yi sàngara. mais prof yi ñuy jàngale magatuñ élèves yi ñoo élèves yi maase. waaw mais bu fekkee ki lay jàngal nga war ko jox respect. joxoo ko respect ndax yow droit bi nga am ci école bi maay fay sama xaalis. sama papa may fayal. kon kii waruma teg benn loo xamante ni du ma ko nangu. kon lu ma def basta. dëgg la te loolu c'est pas normal. te tey it di nga gis sax ku sa doom def lu mu war a def ci biir école bi maître ba def ko lu mu ko war a def ko pour éduquer ko. yow man ku mel ni na fi bari histoire jiital doomam. ñëw wax maître ba loo xamante ne da koy dépassé. beneen élève gis loolu keneen ak keneen gis loolu kooku tamit bu fekkee ku diñ la ci boppam. dootul day baare boppam dootul amati benn droit ci xale yi day téye boppam. bala ñuy def loolu moo tax ca njëlbéenu wax ga la ma la waxoon ni leen yéen jigéen ñi na ngeen war a taxawee ngeen taxawul nangu nga wala nangu. foofu damay nangu. d'accord dama bëgg nag ngay nangu ndax lu am solo la ndax jigéen dafa am solo ci doom soxna si. mais am na ñoo xam ne dañuy yar seen doom. am na ñuy yar seen doom mais am na jigéen ñoo xamante ni dañoo war a dimbali seen doom bu baax a baax a baax. nan la leen dimbalee. xam nga xale. su la yàlla dimbalee
nga ëmb ko gis nga préparation ëmb ni méttee 3 mois yooyu gis nga ni muy méttee yaa ngi tifli yaa ngi waccu ah boo toggee amaana sax duñ ko lekk moom waccom bi dafa bari léegi loolu yow nga dund ko juróom-ñeenti weer yi nga xool ñaari weer yu mujj yi foofu nga xamante ni doom ji formé wu na léegi day def ay jeu ci biir bi léegi-léeg nga mu wiñaaru féete côté nga wiñaaru léegi doom ji nga sukk noonu jur ci faratas yàlla sunnas Muhammad tiim ko téye ko jël sa ween wi nàmpal ko kooku ngir yàlla yow est-ce que waroo mën a def ci moom yitte pour coono bi nga daje sonoon ci moom noonu moom coono boobu moon la koo jeexalal waaw fii tey ku sañoon kii ëmb di wasin tey ku sañoon muy góor di jigéen yow sa doom bi ngay jur moo lay gën ku sañoon doom ji nga jur moo lay gën bu melul ni yow bu la mënta romb na mel ni yow ndax yaakaar naa kenn du taxaw ne damaa bon kenn du taxaw ne damaa bëgg jur lu bon tey ku sañoon sa doom a lay gën ku sañoon sa doom dañ koy tiitaroo yaa ngi dégg mais li nga wax rek dama la koy nangul xale doo ko yar doo bàyyi ba mu juddu wala nga bàyyi ba mu toll ci dox wala mu toll ci raam nga ne da nga koy yar waaw mooy li ma la waxoon sànq rek aw meññin moom aw jiwu da nga koy jëlee fa mu gënee fa mu baaxee waa léegi yéen lan moo tax mënoo leen a tànn fa mu gënee non wax dëgg yàlla nag tànn fa mu gënee moom mooy ne ci suñu xol mooy ne ci suñu xel waaye yenn saa nag nga dox ak ndakaaru gi rek dajeeg benn xale bu jigéen mu fel sa nopp xam nga sa classe gi nii fel sa nopp nag dafa bëri façon xam nga bu felee sa nopp day yóbbu sam xel tiitaange googu ngay tiit foofu nag bala ngaa ximmili ko fekk ne moom yow dem nga ba wax ni ko dama lay takk ci faratas yàlla sunnas Muhammad daal di fa tey affaire yi mais boobu baaxul mooy bu bon bi salaamaaleykum sax xamoo nit ki nga bëgg a dugg ci moom moo indi lu bon lu bari lii léegi kon nañ leen yow xoolal la xew mais tey ji di nga fekk sax jigéen mel naka sudu noonu mu leer na ne kii dugg sa làmmiñ sa kàddu jiitu na la mais safaanu na yéen góor war ngeen koo mën a defar ba mu tegu ci fi ngeen bëgg waaw léegi dafa am góor ñoo xamante ni man dama leen a xeeb ci seen côté ci xel moom ndax góor fekk na jigéen ci baar parce que Seydina Mohamed fekk na jigéen ci baar takk ko mais jigéen nekk si baar tax ko bon non déglu non nit ki xam nga fu ñuy xoolee lu bon buñ la fa gisee rek considéré nañ la ci ñu lu bon kon jigéen takk maanaam góor takk jigéen ci baar ñëw defar ko di ko defar defar du dóor ak saaga man ni ma mel laa lay wan yow man mii ni ma mel gis nga ni ma mel nii loolu lay wan nga xam ni kii di dox di dem kat bëgg na boppam gëm na boppam am na lu mu visé am na lu muy dund ci loolu nag nga war a sukkandiku maanaam nit ki boo ko dee yar yow yarul waaye su fekkee man damaa taxaw saaga sa yaay wala ma saaga ci kër gi yow doom ji nga gis ko ma saaga sa papa yow doom ji nga gis ko mais foofu rek am na benn haine bu am waaw ci diggante yaay ak doom tamit yéen góor ñi sax da ngeen di def loolu parce que yéen di ngeen yóbbee seen doom mu mel benn melokaan bi parce que yéen a ngi yor yaayam di ko toroxal di ko xas di saaga di dóor léegi mu dem ba dem am rancunier boobu day génn fipp dem def lu ko neex loolu am na bëri na trop ndax soo xoolee ñi ñuy wax fàqmaan soo xoolee ñi ci ëpp seen yaay ak seen papa nekkuñu aussi cas de divorce yi dafa bari loolu nag dina waral tamit xale bi yaayam ak papaam divorcé yaayam kër gam dëkk xat na mënu faa am nit bu mu fanaan doom yi seen papa jabar ji mu takk indi ko ci kër gi keneen gi mënut a supporter xale yi xale bi day génn dem ndax xol dong la xol lu ci nekk rek day yëngu xale bi nag day génn dem bu génnee dem mais mën na nekk si naka sudul noonu mën na gi xale mën na nekk ci dara sax den lii lu gën la fekk gënul ci moom